macha allah tey ñoo ngi fi nga xam ne mooy CICES si foire bi ñu ñëw fekk fi suñu xarit artiste boobu boo xam ne kenn dootu tu leen ko présenté macha allah asuli naa la rete ko malaaka tey say wax maa ngi lay fay laa bégeyees noo def yaa ngi ci jàmm danga gaaw a mer nag danga gaaw a mer nii ngay waxee nii te danga cee boole énervé yoo xamante ne danga war a raffiné wu tuuti yow waroo gaaw a mer parce que yow déjà man client yi ngi taxaw ma war leen a jaay rek nga tardeel ma ndax yow sa nuyoo bi rek demoon naa ci Casamance ba wuti tuluku na ñëw maa ngi lay fay. léegi avec ça nga ni du mer parce que nan lay wax ak yow nga ne mën nga kee dem Casamance ñëwaat. man de xuloowuma. man tamit man de yow laay noppal rek de. yow laay noppal di. asu ñu ñëw fekk lépp nga xam mooy foire bi. waaw asalaamaaleykum sénégalais yi. yow ko léegi woon nuyoo ko. non nuyooguma woon. yow laa doon aidé te yow dangaa gaaw a énervé. yow luñ ne nii nga tàq. nii nga mel nii. muuma malaa koy tëye sa wax nga boole ko naqari deret. avec ça nga ne ma muuma du moom moomay. waa baal ma. man di ma naqari lépp déjà moom mu ngi ñëw client yi wër ma war leen a jaay mu ñëw di ma interview moom nuyoowam bi rek client yi jëndoon nañ ci rek ba dem ma jaay leen. kon doo dem jaay leen. waaw li may waxatee ngi nii yow naqari deret sax waru la. yow da ngay tooñ ba pare di tooññar bi. yow naqari deret waru la. asu lii ñi lam ñu am ñu temps léegi da ngay nuyoo man ma posé sama question man tamit aw ma temps. waa baax na dama lay comprendre rek dama lay comprendre li malaa kay tëye sa wax moo tax nga naqari deret asalaamaaleykum sénégalais yi maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. dama ko koy bërëjël rek mu daal di dem parce que xam naa ne sonn na torop ñu ngi nekk fii nag ci foiru Dabaye bi 4e édition ma ànd ak kan ñu ne Nema Business ñëw leen CICES fii ci foire bi ñu jaay leen ay dàll yu baax jaay leen tissu jaay leen parfum lu ngeen bëgg rek macha allah am nañu saak Nema Business tubaarkàlla macha allah passe-partout lay jaay moom am na lépp tous les accessoires am na ko. waaw loo ma bëgg a laajaat mu gaaw client yee taxaw. te mu nekk premier jour bi est-ce que lii client yi nit ñee ngi ñëw. waaw ñu ngi sant yàlla. suba gi moom nit ñi dañ doon noppalu mais ngoon gi nii ñu ngi commencé di dugg si waaw. ngoon gi ñu ngi commencé ñoom di dugg si. kon am ngeen yaakaar ne foire bi dina uteeg ak foire yi nga xam moom ma fi passé. nga te koy wax passé yére dama yuuxu. waaw dina wute kay. dina wute bu soobee yàlla. kii mu rek kii mbaa jàmm la. sànq ba tey maa ngi moral. ay mais yow xamoo lool léegi demal nga jaay man ma ku kii du ngeen ma àtte kii nag man waxuma ko lu aay di dër ba pare gaaw a énervé tamit lii mbaa jàmm la. léegi pourquoi nga wax naa man damaa gaaw a. non dëroo da ngay waaj a dër te nga dal xoolal lu ndaw mu ne ku peel waa lii jàmm la. xaara Nema Business laa bëgg mu ñëw fii ñu won sénégalais yi ne xale bi dafa am jom kon ñëpp dañ koo war a xam balaa ngaa énervé may ma loolu jëlal ma Nema yow. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp laa bëggee maa ngi lay nuyu bu baax di la sant.
ki yow noo mën a dundee ak kii ak Astou. macha allah maa ngi dund ak moom daal macha allah mu ngi liggéey mu ngi may dooleel mu ngi may dimbale. mais nii yaa ngi gis man ni ma humilié nii. waaw daal maa ngi gis ni mu lay. mais loolu est-ce que. kii bi la bokk. mais koo xam ne dafa da nga koy may temps mu wax mais doo ko xas. waaw doo ko dagg moom waru laa dagg moom. waaw léegi ma nekk si yoon mu ne man damaa gën di mer ma gaaw mer. may bañ ma mer yaa nekk ci yoon. kon yow lu mu àndal moom mu àndal. même macha allah instant foofu foire yi te mu nekk premier jour. incha allah waa ñu ngi sant yàlla bu baax di sant suñu ñaari waajur yi ndax ñoom ñoo doole ñoo jàppale bañ mën a yegg si fii nii man sama place mu ngi nekk Ouest Foire terrain 7-7 foofu laa nekk. Néma business mu ngi yëngu ci wàllu couture bi wàllu sac dàll greffage accessoire yëpp laay jaay les produits venant Inde Dubaï Turquie Chine yëpp laay jaay mais original nag jaay ma fas original laay jaay. ak man dama def mariage le douze ak koo xam ne dafa tër comme man léegi ni yow tey yow loo mën a sponsorisé. lu ma mën a sponsorisé ci yéen maa lay jox yére boo sol ci xew mi xanaa neex na. mais neex na ba. am na booba waa atila lii nañ ko def nañ ko si yow doo ñëw rek nga jàpp si frais. ci frais amul benn problème Néma dina ñëw. waaw joxe naa contact yi am nga sama contact ak sama carte. waaw. ok man maay Néma business. PDG Néma business. amiin Saliou Mbacké. merci beaucoup ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jaajëf kii su lu baaxee rek nga lii nga coupé. M60 connexion ku bëgg yére instant bi ñu ngi si été bi tàngoor bi comprendre nga ku bëgg lu baax laa sol lu mu naaj neexuma ñeme nag parce que li may jaay dafa xeere neexuma ñeme mais ku ma ñeme dëgg di nga sol lu naaj lu xeere lu neex si tàngoor bi yaa ngi am M60 connexion ruqu disquette Sandaga ruqu disquette numéro bi mooy 77 117 98 55 77 117 98 55